et je suis le mieux placé pour dire quelle a été la ligne tracée pour le parti ku ko bëgg a changer nag mën nga dem xool feneen. Le parti restera un parti de combat comme il a été dans l'opposition tey da koy nekk pour réaliser les engagements qu'on a pris vis-à-vis des Sénégalais te xeex bu rëy la laaj. lii xew nii baaxul rafetul man yàgg naa encaissé président Diomaye Faye dem naa fekk ko mu toog parce que lii xew nii moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee li tax def ko nag loolu c'est une autre question dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii yow yaay président saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko ñëpp jóg ne Sonko la kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi ba egg si fii war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët ñiy jouer pour ne diw mooy ku baax mooy ku yaru mooy ku tey kële mooy borom fitna bi ñun fitna moo ñu andi fi su dee loolu mooy fitna damay laayante biir nag ndax lii dama ko wax biir nekk waxaat ko amul avancement ma dajale bureau politique bi ñi ngi fii toog wax leen li ma leen di wax amul avancement moo tax ma wax ko fii tey ñun ñëpp nañu delloo suñu xel pendant qu'il est temps ñun ñëpp nañu dellu si ci li nga xam ne mooy essence suñu combat man ñi fi nekk ñëpp dama leen xoole sama bopp te bu ma newoon fi ma war a ne am na loo xam ne ci réew mi du fi am faut qu'on se dise les choses parce que mënuñu nekk opposition pendant des années lépp ñu yenn ko suñu ndodd tey ñu jël nguur mu mel ni bi ñuy nekk opposition sax moo tane woon du yoon du dëgg foofu laa toll nag foofu laa yem nag parce que du lépp la ñuy wax junju doy na boroom xel waxuma ko pour xarab ma Samba wala pour xarab ma Demba président Diomaye sama xarit la sama rakk la fi mu toog yéene naa ko billaahi yàlla xam na ni yéene naa ko yàlla xam na ko te lor njewuma chaisam fii ci biir réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo dogu waat sax ni Ousmane Sonko ne sera jamais président de la République fii ci biir réew mi am na ma wax leen ni man loolu terew maa nelaw wallaahi terew maa nelaw parce que bu ñuy door politique laa yàgg a wax sama émission yi bi may juddu yàlla bindul sama jëb yi président de la République waaye nañu rafetal mbir yi rek ñun yàlla faluñu peuple sénégalais faluñu pour ñuy seet lu neex société civile ak lu neex opposition faluñu ñu pour ñu jubóole une poignée de personnes yoo xam ne lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq ba pare ñëwaat toog am sañ-sañu tey gën a am dangar le Sénégal n'a pas de crise n'a pas de problème sénégalais yaa ngi 18 millions de sénégalais ñiy yor seen làmmeñ di mbépp yëpp matuñu 10 000 matuñu sax 1000 le Sénégal n'a pas de problème démb 20 heures boo rombee fa ñu doon defee entendre ni doo fa gis ñetti nit amuloon sax nit Sénégal amul benn problème mu autorité la am problème mu autorité la am et il faut qu'on prenne nos responsabilités par rapport à cette situation-là wa imma nan nu bàyyi ñu doxal nañ ma bàyyi ma gouverner ba xam ndax mbir bi dina demee nii loolu rek moo fi am
kenn gënumaa yaru nag kenn gënumaa tey waaye injustice musuma koo nangu. kon kenn ku ne ci ñun na xoolaat boppam 50 ans au pouvoir bu dee nii la ñuy doxalee duñu def sax 2 semaines ci pouvoir lii duñu téye ci pouvoir bi. teyit nañu dellu si ci parti bi parce que parti bi dafa war a yëg su ma nee parti bi man maa jiite parti bi parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi. dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog président de la République ñëw toog lenn ci kàngam parti bi toog nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition ñu waxtaan ci orientation yi waxtaan ci yenn décision yi parce que ñii di def yépp seen premier manœuvre wax naa leen loolu la yow yaay président de la République yaa am tel pouvoir constitutionnel couper la carrément soo moytul ak ton parti politique. nañu dellu si nun dafa am nu ñu daan doxalee maa jiite parti bi ñoom xam nañu dama daan woo ñëpp léeg-léeg sax de manière informelle sama kër ñu toog añandoo waxtaan jël les décisions. nañu dellu si ci loolu dara warul ump parti bi du ñëpp ci parti bi nag mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire lan mooy lan war nañ koo xam. Parce que sinon, on fera ce que les autres faisaient. Et ça produira les mêmes résultats exactement. ba tax dégg naa sax ci ñu bari ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème dégg naa ñu naan démission. am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe am na buñ ko poussé rek dina démissionner fenn laa demut. du ma bouger centimètre parce que dama ko wax léegi dama am responsabilité ci li ñu yor dama désigner candidat génn ànd ak moom campagne la jiitu yëpp sax bàyyi naa ko ñu weesu loolu ñu soxlawaat assemblée ma takkaat sama ndigg def liste jiital ko ne Pastef laay demee parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gañe di dem di def ay manœuvre laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu yàlla jox ma jël sama responsabilité yàlla may ñu lii mu ñu may kan moo ma ëppale ci lii ñu yor ni fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem fenn laa demul waaw ki nga xam ne nag moom la yàlla jox pouvoir constitutionnel muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bu toogee ba jàpp ni matatuma ko premier ministre mu woo ne ma matatuma premier ministre ma dellu assemblée nationale defaru ñu continuer suñu liggéey waaye fenn laa demul kenn ëppalewu ma je suis théoriquement le chef de la majorité parlementaire je suis le chef du gouvernement kenn ëppalewu ma ci li ñuy def ci réew mi fenn laa demul ma bëgg nag wax ni li may wax nii dama jàpp ni dama leen waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg dinañ ko def ci suuf bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint bu sottiwul dinañ ko wax ba militants yëpp dégg ko parce que militants yi ñoo moom mbir mi parti bi moo moom mbir mi ñi doon génn di jël lacrymogène yi ñi dóor ay bal ñi ci ñàkk seen bakkan ñoo moom mbir mi on leur doit ça tey ñun ñëpp am nañu ay collaborateurs lu baax la lenn ci collaborateurs yi xamuñu leen woon sax waaye ñooñu waruñoo ëppale parti bi ci mbir mi waruñu ko ëppale
ma bëgg nag pour bañ a guddal réitérer li ma wax di ko wax askanu Sénégal yépp ala kulli xaal li ñu waxanteeg Sénégalais nañ ko def mais may dellu di wax ni xam naa ni askan wi yépp wala li ci ëpp tey lañu gën a ànd ak ñun bouillonnement médiatique bi bëri na muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex loolu it ma wax ci mbokk yi na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition ñu naan ma non il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres Pastef télévision andiwu ko fi mu ne liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi doo gis chroniqueur Pastef ñëpp wër la contre la Amadou Ba jàmbaar la macha allah li mu def baax na waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis du groupe boobu ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef lu ngeen fay defi bàyyi leen ak seeni télévision gis nga nit da ngay am fulla fi yàlla rek a fi ne te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën presse su amoon pouvoir ñun duñ fi toog amul lu ñu deful pour détruire ñu du presse bi yëpp nag waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis amul lu ñu deful pour détruire ñu amul yàlla lu mu ne day yegg day yegg kon waa Pastef la ma leen waxoon 2016 wax leen ko 2017 waxaat leen ko tey bàyyi leen di dem ci télévision yooyu ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de man ku ma xeex ma xeex la te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex nañu xam ni naa leen xeex ba ñu yëg ko et j'assume mes responsabilités projet bi du ñu nangu ci lu dul dëgg réew mi démocratie la waaw ubbi nañu débat bi waaw ku ne na wax xalaatam teg ko fi mu ko war a teg waaw mais lii xew nii ñun ñëpp xam nañu du yoon te ku jàpp ni nag lu ñu war a néewal la nga am doom bu mat a jël soxna nga am ay soxna bis bu ne nit taxaw wax lu ko neex ci koo xam ne da nga représenter institution Sénégal di tukki partout dans le monde ñu yëkkati la parce que Sénégal nga représenté loolu war nañ ko seetaan ci réew mi après ay société civile tous les fumiers laa ñëw taxaw naan droit de l'homme ak et j'interpelle ici encore le président Bassirou Diomaye na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko na ko régler mbaa mu bàyyi ma régler ko je suis très clair kon la ñu war a def ci Sénégal dañ ko def ba mu mat sëkk ma dalal xelu sénégalais yi waaye dañu soxla sénégalais yi lenn ci médias yi dañoo bëgg a nërmal xelu sénégalais yi saa yu ñu xëyee xool leen débat yi ñuy génne li ñuy bind Sénégal bu dem leen jël tous les médias du monde même les pays les plus démocratiques entre guillemets doo gis médias yu mel nii amul ci Sénégal amul ci àdduna